Ça va. بسم الله ينمو لغائي بلا مناي ولا الجغي بسم الله ينمو لغائي بلا مناي ولا الجغي ما قلبي بالجداي لا عذابي بلا ضفري وهو نزيري منه في داي لا جرابي بلا جرابي له في داي ما جداي I'm a hater.
كل بلاي وخير زاي كلا سياي أمز غاما قن الملام حبل الكرام بسلواي بسل كمالي بسل مهالي بسل دواي بالإيمان بسل إيمان بخلق آداء بدولي Thank you.
mbirum lay do wat lu delu wat ñoom ndax la ñu bëgg waram leneen fu dañ ko ndax mom ay na man lu mu ñu li ma dund ci yaat ñoom dundaguñ ko la li ma ci xawa do jaar ci ñoom jëre ñu ko bon na ñoom su ma lenn lo xamni lu ñu am njubadi wala lenn lo xamni ni mëna galal ko ñu ci mako xaw ñu ne ma ñëw ni kon ñu ñu li ma leen do wax ni mom ci borom ni am fi fay dal yal na leen fay te yagal li da jam iman mou len di geureum yeen ñi fi nek ak yeen ci sallallahu alaihi wasallam ci kaw suuf mou len di geureum ñu len di tan yalla me fay yeen na yalla fay len yeen na yalla wéré seen tok ci dañu yeen ci sallallahu alaihi wasallam man nak li nga doon laaj gi jottu guma ci de Hiraulu lenu sant soxna jaar Hiraulu lenu sant soxna jaar ngir monu may li taxnu sam bi daar na ngeen ma diglo nopi xol ta tewlu deeran ma ñaanal ta bañ may moolu na ngeen ma diglo nopi xol ta tewlu deeran ma ñaanal ta bañ may moolu dina fi waxtu di ci ay jaar jaaram soxna jaara bu so kenn du ma sam mo jaka top cheikhuna al khadim ke wajuram soxna si lekam jaka sodoral cheikhul khadim ke wajuram soxna si lekam dawte ca sakket wa soxna jaara bu sa ngir ndigal soxna baliki man la cheikhul khadim wa non na koy ki manam bi wala soxna jaara batim la cheikhul khadim wonon na koy xar ba xam mu nopi wala soxna jaara batim la bu don jeneen jigen da konan bu don jeneen jigen da konan yoju dom dama wa danan ko dom demal banu fi mam jaara bu so doyu gwa taxul kenn melni mam jaara bu len ma tankam lu bu len ma tankal bu len noxal noxam ki len di tangal dagene sen wagani xol tata mam jaara wa mela gunanul yaabam dawna bawal dawna gajor taw nyamur bawal nga ko mar ëlëk di jaamur walo ngi wal wali di gën ca walo ngir ba gënaan domi astawalo yara mama astama feruna se geji nekhna wajunan sifar yara mama yara ma feru poroxa na xodo yo no ngi datam bay joroxa ganar datam nanu banan bamande yaay mambulan sando xajul jim xande ko baax doom bi yalla na barke yalla na yalla bokk te doom bi ci te mo ñu yalla ci mo def ci mo ba bi nekk re yaa bu nga te borom këram am lan ñu xaat ni yalla ko yalla boole ay doom ak borom këram ak ma ko be ko mu te bu yalla boole fi ni nombalal borom këram ñu xaat Ang sarap nila.
dëgg moy tan dem Ni sétta jabb ñu ko santé waaw lool ma nekk bis bi kam na ko baye ndaw do ci bis bi Dimu le ban tew ci ki tax ñu tew fet yalla dogal na ñun ñepp li nga xex mo nga xex ak ñun ñepp ak baxam mo tax ñu tew di sant yalla ci teway bi di ñaan yalla nak sey bi ñu tek ni mu nekk ci sey bi yalla gëna tan ñu gëpa suñu borom def ci jëwatu l'islam ku barkel borom deppale seen wërseuk duggal seen fan ñu gis ci lu kawé rafaal na ñu jot nak ndax maram ku ko xam xam na nit ku baax nit ki kessalat la mo gi tay tak gi ni melni nga xamne ak baxam rek mo tax nit ñepp dajé ci ñu kon nak ñi ngi sant yalla baax baax di ñaan yalla mu gox dako ju boy ko ci gëna barkel amina taw jobotu mu sam gu barkel so so gi ñi ngi sant baax ben gërem Amin.
Amen. Ay cadeau bi su maram ni taxaway bi nga jox oui ma dama ci wax moy su mara ka jox ma tan ni Je suis un peu plus de temps. Ayna bo wax li no koy waxal ñew do la waye amna yéene lepp lu bax mom amna amna ko ñaan ak sax ya ci barke mara ñaan ñu ko dox ñu jamm ci la def par ci ko amina ben sax kere Sen mi var? Yağım da var mı? Yağım yağım. Thank you.